doomu aadama yi il se trompe lourdement. d'accord yaakaar naa ni pour loi d'amnistie bi leer na qu'est-ce qui se cache derrière cette loi mooy loi bi nga xamante ne yaa jàpp nañ ni dil la diggante PDS APR ak ex-Pastef parce que noonu lañ ko mën a gisee ndax gis nañ ni seen député ñoo ci yeeyul yàbbiwu ci te ñoom ñoo voté loi bi. waaw Zeyna xam nga souvent suñu nee deal ñu ne deal amul négociation moo am mais deal mooy négociation. anglais moo ne deal français ne négociation. Zeyna kaay ñu deal français bi ne la Zeyna kaay ñu négocier moo tax dañuy lëndëmal turu askan bi di leen nax xam nga Khalifa Sall Macky Sall dafa woote woon dialogue pour ñu waxtaan. Khalifa Sall dem ñu mu àndaloon tam ko dëmm ñu ne ko dañuy deal mais li Khalifa Sall demoon ba dili ji ba tey mu bokk ci élection bi ñoom tey loolu la ñu deal loolu la ñu woon askan bi parce que Pierre Goudiaby Atepa fii la toog Macky Sall président de la République traité ko de escroc. lu tax mu traité ko escroc Koura Macky firndeel na ko fii dafa am benn immeuble boo xamante ni mi ngi immeuble Sénégal la lay tudd mi ngi New York immeuble bi 16 étages la 2016 dem naa fa def reportage biñ ko joxee Sénégal xaalisu Sénégal jënd ko biñ ko jëndee léegi immeuble bi 3 étages yi dañ ko jox état du Sénégal pour suñu amee ay soxla ay bureau ñu def ko fa yeneen 13 étages yi dañ koy loué xaalis boobu di duggaat ci gafa Sénégal moom la ñu joxoon mu jënd ji terrain bi mu dóor Sénégal moo tax Macky Sall wooyee ko escroc. kooku su demee tey ba ne dafay dellu si waat di waxtaan ak Macky Sall doon intermédiaire ci diggante ki nga xamante ne mi ngi ci kaso bi ñu wax ba tënk ci kàddu mu ne échange am na li ñu bëgg Alioune Tine bi fi taxaw ne société civile la nekk ñu gisoon ko ci ginnaaw waa ji musul xeexal Sénégal bus tàkk na fi ay nit dee xeexul ko ay fonds Covid am na fi mu jóg attaqué ko ñu ne corruption ci ay juge conceptionnel waxul ñi gis ñu yàq alalu jaamur waxul kooku dellu si dugg ci biir ñooñu wër plateau bi commencé wax ak askan bi alors que seen poche moo leen intéressé ñi gis ki nga xamante ne c'est un homme d'affaires malien Ousmane Yara am ay xaritoo ak ay président de la République ñëw ba Dakar waxtaan lan la doon waxtaan tey suñu réew ñun sénégalais yi yu mu concerne ñu dund lacrymogène ñu am suñu ay doom yu dee ñu am suñu alal yuy làq ñu am suñu ay chômeurs yoo xamante ne tey suñu demee chômage ñooñu ñoo leen ko taxaw teg ba pare ñu ne ñu deal amul ak lu tax tey élection ëpp jàmp que lii nga xamante ni mooy mbir mi ñu dugg ci loi d'amnistie li gënoon gaaw du ñu jox tribunaux yi ay moyens juges yi ñu ubbi dossiers yi ñu dem taxaw devant le juge ñu àtte leen balaa muy jeex Macky Sall su dee 2 avril moo ko fiy fekk mu xam ne yàlla foofu la ko yemale woon kii ñëwaat su ko bëggee continuer waxtaan ak sénégalais yi ko ne pourquoi Macky Sall bëgg a coûte que coûte loi d'amnistie bi jaar ci loxoom kon moom ak ki mu séqaloon c'est lu tax ñu bëgg a naan dil la aussi ndaxte kii nga xamante ni moom la concerné te ñu ne moom la doon dilal bi mu nekkee ci kaso bi ba tey lu xew Sénégal bind na ci reporté nañu élection gisuñu communiqué coow li am na Sénégal gisuñu mu yéey yàbbi ci pourquoi mu noppi yaa angi su roche vrai ou faux kon ab dil la ndaxte tey PDS suñu demee ba nee na ñoom Lamine Thiam ne day voté loi bi Mame Diarra Pam taxaw ne su dee Yewwi Askan bi voté nañ ko da koy voté su ko Yewwi Askan bi voté wul da ko voté Mame Diarra Pam Yewwi Askan bi boo ko yóbbu Assemblée nationale bien peuple am tey su taxawee ne am naa ñett ñu ci dee maanaam ci koñ ba ma dëkk Pikine xaw ma benn baraga ak Thiaroye mais Mame Diarra su leen ëmboon ci biiram jur leen du waxee noonu maanaam ay nit yu dëkk ci goxam bi nga xamante ne fa lay politique ñoo fa dee mais tey yaayu ñi deele du ñu taxaw wax discours bii Mame Diarra Fam wax Abdou Bara Dolly tey suy wax du naan uniquement pour Ousmane Sonko génn ci kasom Mame Diarra Pam su taxawee tey ne yéen ñi bañ voté yépp ku ci nekk yaa ngi uf sa ñaari jeeg Ousmane Sonko uful ñaari jeegam xanaa dafa fàttee ni que y a des millions de Sénégalais qui sont en prison bàyyi seen ñetti jeeg ñii bàyyi seen ñeenti jeeg tëdd fa 10 ans 15 ans te ba tey jii kenn mosu leen atte te nit warul def ci prison pendant 6 mois te kenn atteew ko parfois nga tëj nit 5 ans nga xëy taxaw juge bi ne noo lieu ñu bàyyi la nga dem kenn du la ndàmpaay ñoom député yi ñu waroon xeex loolu xeexuñu loolu Ousmane Sonko lañ doon xeexal est-ce que les Sénégalais ñi ngi bàyyi xel suñuy wax parfois est-ce que ñi ngi réfléchir il y a combien d'innocents qui pourrissent en prison il y a combien de Sénégalais yoo xamante ni ci simple raaf am nga carte d'identité amoo carte d'identité ñu yóbbu la central amoo fa mbokk amoo fa kenn nga toog fa 48 heures ñu defeere la juge bi dossier yi bare ci ñoom ñu ne la guufet yóbbu la sànni la rëbës y en a des milliers et des tonnes qui sont là-bas et pourtant tey ñoom ñi nekk pencum ndaw réew ñi xeexaluñu ñooñu tey ñi uuf seen ñaari jeeg nekkuñu ci kaso ba
waxuñu li nga xamante ni tey moo bàyyi ñaari jeegam nekk ci kaso ba. ñooñu wootewuñu mortel combat wootewuñu li nga xamante ni mooy appel à l'insurrection te loolu moom teg na ci bëtam kon donc je dis que au Sénégal il y a des gens qui parlent uniquement pour parler mais parfois de grâce ñun seen ay nawle lañu seen i ay doom lañu seen i ay jarbaat lañu seen i ay rakk lañu parfois su ngeen di wax jàpp leen ni ko ñun yàlla daf ñu may xel ñuy xalaat ñaaw na nag nga wax ba pare sa doom tiim la ne sama papa bii de ay fen kese la wax donte ñemew la ko wax. Donc je crois que si on dit qu'il y a un deal dans cette loi d'amnistie, moi je dirais que je confirme qu'il y a un deal. Et ce deal là c'est quoi? Président Macky Sall kese moo ñu ko mën a wax ñun askan bi ñu xam. te loolu la ñuy xaar keneen ki mu dilal moo ko mën a wax ay ñoñam ñu xam ndaxte tey soo gisee deal boobu indi na benn confusion tey ci biir APR parti Macky Sall tey dañu divisé wu. parti boobu nga xamante ni moo gënoon solide tey dañu divisé wu muy Ousmane Sonko parti parce que sam ñii ñi ngi ci Ousmane Sonko ñii ñi ngi ci Diomaye. lan moo ko indi parce que ñi ànd ak Diomaye d'accord uñu ci deal bi ñi la d'accord ci deal bi ku dégg discours Guy Marius Sagna lu mu taxaw d'accord uñu ci dañu war a xam ñu leen rey ndaxte ñu ngi ci doon tudd ay forces de défense et de sécurité ñu ngi ci doon tudd ay ministre Macky Sall ñu ngi doon tudd ñeneen ak ñeneen fonds Covid yi aussi ñu ngi ko waxee ci biir février boobu est-ce que du loolu yëpp la ñu boolee taxañ ko Mansour Faye goro ci Macky Faye Sall ne woon nañ ko jiinoon am na lu ñu ko fi jiinoon leerul fonds Covid bi xam nga ñan ñoo ci leer la ministre de la jeunesse ak ministre de la communication muy ñaari daaj yooyu di Félix Zale loolu la ñu leeral ay photos justificatives moo amoon man mii di wax ak yow demoon naa ba dig ñu entendre ma ci côté ministre de la communication biñ ma entendre ñu laaj ma ay documents parce que ki fa nekkoon jamono jooju di directeur des arts di Koundoul nekkatu fa woon dafa nekkoon Sorano xëy na ci ba mooy déménager am na ay yoo xamante ni yoruñu man nag comme man maay monsieur preuve document yi ma yoroon yëpp la photocopiade boobu maa ngi Espagne Félix bi may woo bi ma ñëwee ma dem woo capitaine Badjidju yóbbul ko tous les documents bu mu xoolee ñeneen ñeeg ñoom Baba Amdeek ñoom Zeynoul Sow ñu yóbbu ñu xool calculer ko ak li ñuy joxoon nit ñi mu méngoo sec ñu def seen communiqué xamal que ñaar ñii set nañu mais am na ñu setagul. ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr am na lu ñu ko doon tuumal. am na ay marché yoo xamante ne amoon na gré à gré ci ay masque ci ay gel amoon nañ fi encore ay peignoir yu ñu waxoon. moom lañ jëndoon pour hôpital yi. et pourtant est-ce que loolu yëpp dugaluñu ko ci 1000 milliards yi du xaalisu Sénégal ñun sénégalais yi ñoo ko cotisé man mii di wax ak yow ba ñuy def téléthon 2STV dama jël sama segu 100 000 francs yóbbul leen ko jox leen ko dugal ko ci askanu Sénégal. kon ci 1000 milliards yooyu sama xaalis mi ngi ci. et pourtant loolu yëpp tey est-ce que gouffré wuñu ko ci biir. donc je me dis que ñii toogul ñu fi pour askan bi dañ fi toog pour seen bopp mais lenn rek laay wax le président de la République Macky Sall je l'ai toujours défendu en tant que le président chef suprême de la nation du Sénégal. Pourquoi ci li ma gis mu def ci réalisation yu mu def et jusqu'à présent je le salue yóbbu na turu Sénégal fu nekk mais nag tout n'est pas rose dafa dem ba ci fin bi mu jël benn loi d'amnistie su ma amee lu ma koy meree tey wala loo xamante ni tey gàkk na ci soom mooy loi d'amnistie bu mu jël d'accorduma ci ànduma ci. fois bu mu ko jëlee moment bu mu ko jëlee ànduma ci te loi boobu mu jël te déglul peuple am tey man Tange Tandian dama koy ñaawlu partout à travers le monde. gis naa nag tey ñu ànd ak Ousmane Sonko di jël di vidéo boobu di ko dugal donc je me dis alhamdulilah ñoom ci seen bopp ñoo ma woo ñu ne Tange ñu ngi soog a xam ne que tey liñ la doon tuumal di naan Macky dalaa fay ak nangam sangam kenn fayu la askan bi nga nekkal. mooy li may wax rek. dëgg mooy mujj dëgg mooy njëkk dëgg mooy mujj ba ñu demee ba ca cappaandaw ga gis nañu bi Macky Sall jëlee li nga xamante ne ànduma ci dama taxaw nekk ci côté peuple bi kon démb dama gisoon Macky Sall li muy def nekk ci dëgg ma ànd ak moom tey su nekkul ci dëgg damay génn ci dëgg boobu xamal ni askan bi que kii ma nawoon démb moo nekk ci dëgg tey gis naa ni mu def loo xamante ni nekkul ci dëgg le président Macky Sall a trahi son peuple. Je le dis et je le répète, vous pouvez reprendre encore cette vidéo et le faire le tour des réseaux sociaux. Pourquoi il a trahi son peuple? Peuple bi moo ko jox suffrage universel 57,8% et la majorité de ce peuple n'est pas d'accord avec cette loi donc il devait retirer cette loi mais jox na ko ay traîtres yoo xamante ni voté nañ ko mais gàcce ngalaama taxawu Sénégal gàcce ngalaama PUR gàcce ngalaama Thierno Alassane Sall gàcce ngalaama Pape Djibril Fall voici des modèles yoo xamante ni mën nañu aspirer que ñii kat seen askan lañ fi toogal. parce que Olof Ndiaye nee na cin su naree neex su baxee xeeñ. waaye ñii ma gis nii. ci seen dil gëmatuma ci kenn. na ko doy na waar te xel tey na ci te wéetoo ci yow kese ndax nag bëri nga ci ay morom donc ñu gisaat.